waral ngóor soo su ko tudd nag mu tudd Ahmed Khalifa Niass dafay fen li mu wax dafay fen wax ji mooy dafay fen wax na ni alxuraan waxu si dafay fen ndax ku taxaw di bëgg fenal yàlla kii moom ni taxaw na la dangay fen wareef la kii waruñu sol gant suñuy waxanteeg yow nit ki sax mën nga teggi ne nga xam ne kii dafa juum man Moustapha Diakhaté bi nga wax nii wax na fi wax bi nga xam ne wax boobu njumte la saagawu ma ko ma jàpp ni kii dafa xamul ñàkk xam moo tax mu waxoon loolu donc saagawu ma ko waaye kii dafa xam moom kii yëfu maa tayee def moo tax ma ne kii dafay fen wax na ci alxuraan dafay fen li ma wax ci alxuraan dégg naa ko sax dem na ba ci Buxaari ak Muslim ne li fa nekk yëpp ay fen la genn wàll gi lu ëpp ay fen la maanaam lan mooy ku tegginu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam li nga xam ne ay wax ñuy attribué yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam al adab maanaam teggin kese nit ki su ko amee ñi yar ko ci teggin moom baayam téere bi mu bind sax ñemewul wax ci biir téere boobu ne am na nangam wala am nay fen mu koy wax jëme ci yonent bi c'est pas la première fois wax na ko fii si soxna Mariama di tudd ay awraam di wax yu ñaaw yi nga xam ne ñemee ko wax ci yaay bi ko jur moom ñemee ko waxee noonu maanaam wax ay fen dafa tàmm di fen ak di sos nee leen Ahmed Khalifa Sidy Lamine moo ko xam bu baax a baax Sidy Lamine yàgg na wax ne leen moytu leen ay waxi Ahmed Khalifa ndax taalibe Bourguiba la Bourguiba nag pour ñi ko xamul Bourguiba noonu l'islam la woon bi nga xam ne c'est un sabbatéiste maanaam franc-maçon la moo ak Ahmed Khalifa ñoo bokk loos la ñoom ñaar ñoo bokk ay kuréel Bourguiba xeex na l'islam totalement ci biir Tunisie xam nga léegi ñu ngi ci waxtaan léegi balaa ñuy tàmbali di waxtaan ci naka la def Tunisie Bourguiba dem na ba tere ay woor ci biir administration dem na ba démocratiser l'islam ba tax sax ay muuroog yëpp mu ne loolu du yoon perruque sax mu ne perruque moom ak voile ñoo yem dayo Tunisie aujourd'hui soo fa demee yow xam nga si dara ndax yow jaar nga fa jaamee fépp da ngay gis ni réellement waraate gi dañ koy interdire sooy wax bu dëgër si islam sooy lay jàpp tëj la ndax ñoo jàpp ni islam dafa démocratique ba pare dafa bàyyeeku ouvert dëkk ku nekk war nga wax sa xalaat nu mu la neexee Ahmed Khalifa loolu la bëgg instituer Sénégal ci wax sa xalaat ci islam nu mu la neexee dugal ci ay xel ak nangam islam naam nag dafa ànd ak rationalité islam du diine dof waaye islam du diine bu ñëw jox du liberté maanaam ñëwul ne gars yi noo ko sentir rek noo ko xalaatee doxalee ko noonu donc aujourd'hui li Ahmed Khalifa di def ni nag ñun waruñu jaaxal te waruñu jommal dama ne président bu fi nekk fu ne war na am ay intellectuels yi nga xam ne ay prostituées intellectuelles war na ko am yi nga xam ne sañ nañ ko layal lépp lu ko neex ci ay médias bu dee mandat am wala gouvernance am dafa nekk en jeu président bu nekk am na ko Macky Sall mii am na ay intellectuels yu koy defal loolu war na am ay journalistes am maanaam ay presse yoo xam ne c'est des presses prostituées yi nga xam ne ñoo koy orienter le débat di ko